salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax nii leen teeroo Ousmane Sonko ca Fuuta ci dëkku Farba Ngom ci dëkku Moussa Bocar Thiam bi nga xam ne moo doon bloqué internet bi gars yi nañ dem seetaani Ousmane Sonko ak waa Fuuta après yu ñëwaat léegi-léegi. di leen jottali nuyoo son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. yéen ñëpp xam ngeen ni moom moo waroon ñëw ci journée bi waaye yàlla dafa def mu tombeek sommet bi am Chine moo tax mu ne foofu waaye sànq bi may ñëw ci suba rek mi ngi may waxaat ni bu ma ñëwee naa feddali ay nuyoom ay cantam ak waa Fuuta yëpp rawatina waa Matam nga xam ne ci campagne électorale bi dalal ngeen ko fi. li ñu fi andi woon nag am nañ ci lu kawe suñu njort parce que wax naa ni yéen waa Matam yéen a tebbeegum le premier prix ci journée set setal yi ndax vous avez fait une mobilisation exceptionnelle kon maa ngi leen di jottali satisfaction président Diomaye ak sama satisfaction man en tant que chef du gouvernement. di leen gën a ñaax nag di leen gën a ñaax ci journée yi ngeen continuer ko saxal c'est pas parce que premier ministre gi ñëw nit ñi génn journée bii di ñëw day tombeek veille ouverture des classes ñuy ñaan jeunesse su Matam bi yëpp ngeen dugg ci école yi parce que day fekk ñuy génn ci nawet bi désherber nettoyer defaraat ba suñu rakk yi mun a jàng dans de bonnes conditions. di ko demander à l'ensemble de la jeunesse du Sénégal bu loolu weesoo nag ma présenté samay condoléances di jaale ñooñu nga xam ne fële ci Nabadji Civol seen bakkan rot na ci accident bi am ci gaal gi di ñaan yàlla mu yërëm leen te jéggal leen. di wax nag engagement gouvernement bi yeggali pont bi nga xam ne moo dox diggante Nabadji Civol ak Cubalel ci anam yu gën a gaaw waaye en attendant ñi ngi wax population yi surtout ñu dëkk foofu nañuy fagaru di takk li ñuy wax gilet de sauvetage yi parce que dina sauver ay vie bu accident amee ba gaal bënn wala gaal xar ñaare li mën a sauver nit ñi mooy gilet sauvetage bi ñu takk kon ñuy insister ci loolu ngir yàlla ne nit ñi di gën a góorgóorlu di takk gilet de sauvetage yi. mbokki Matam may daanelee kàddu gi mooy da ngeen fal seen président li fa ëpp ñi fi nekk ay xale lañu ngeen fal président boo xam ne xale bu ndaw la mu ne leen président boobu ne leen dina soppi réew mi man may chef de gouvernement am yàgg leen wax pendant 10 ans que dinañ soppi réew mi incha allah dinañ soppi réew mi ba yéen ñëpp ngeen sentir ko. fii nag ci Matam dafa war a nekk benn ci pôle yi nga xam ne mooy pôle régionaux de développement yi. priorité bi di mbay mi d'abord mbay mi. parce que ku wax Matam wax mbay priorité bi di càmm gi tamit ndax ñëpp xam nañ ni samay maam alpulaar ay sàmm lañu. ñaari yooyu dafa di ñaari pilier économique yoo xam ne lii ñuy présenté fan yii ci weer wii ñu nekk mooy le nouveau référentiel des politiques publiques di ngeen gis ci mbay mi ak càmm gi ñoo nekk ci xol bi. waaye Matam am loo xam ne aussi lu am solo la ñu koy wax phosphate ñu am ci quantité boo xam ne fii amul fenn ci Sénégal am ci qualité boo xam ne fii néew na ci àdduna bi waaye ñi fi nekkoon seen option moo ne woon jox ay nit phosphate bi ñu koy exploiter di génne bitim réew ñun loolu du suñu option. ñi wax waa Matam ni phosphate bi bu soobee yàlla fii lañ koy exploiter fii lañ koy transformer fii lañ koy distribuer
te buñ ko defee dina créer des milliers et des milliers d'emplois ba waa Matam mun a toog fii waaye biñ ko defee tamit lañ ciy jëlee ci engrais ndax xam ngeen ni phosphore mooy defar engrais loolu rek mun na suqali Sénégal yépp ba andi excédent boo xam ne koy jaay bitim réew kon c'est pas le moment décliner intégralité programme bi waaye dama leen ci bëggoon seppil tuuti rek wax leen ni yàqkat yi ñu ngi wër di wax gis nga ma jox leen misaal bu ndaw gis nga kër fii de suñu këru sëriñ la ma koy ziyaare di ko nuyu di feddali suñu kóllëre waaye kër gi ngeen gis nii ci ñaata fan lañ ko tabax ci ñaata weer lañ ko tabax léegi su dee kër gi tabax nañ ko ci ay weeri weer wala sax ci ay at ku leen ne Sénégal mun nañ ko tabax ci ñaari weer wala ñetti weer di ngeen ko gëm ñoom ñi fi def 12 ans te tabaxuñu Sénégal ñun ñu def ñeenti weer ñu ne tabaxaguñu Sénégal li ma leen bëgg a wax mooy lu simple Sénégal bu ñu pareeg Sénégal ñun Sénégal dañ ko tudd ci pays développé bu soobee yàlla loolu ñun ñoo leen ko ak problème moo tax lenn rek la ñu soxla ci population bi lenn rek la ñu soxla ci population bi mooy ngeen takku nekk suñu wet waxuma suñu gannaaw de da ngeen di takku nekk suñu wet. jaajëf gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi tey Ousmane Sonko lañ leen indiloon tey balaa ñuy continuer dama bëgg nag ngeen di yokk abonné yi di yokk commentaire yi di yokk j'aime yi yéen ma gën a xam comme ni ngeen koy defee rek balaa décembre bëgg naa 100 000 abonnés yi mot mën ngeen ko bu fekkee ne ku seetaan abonné balaa décembre 100 000 abonnés yi dina mat gars yi mën ngeen ko jàppaleen si rek Ousmane Sonko tey dafa demoon fi nga xam ne mooy Fouta ci dëkku Farba Ngom ci dëkku Moussa Bocar Thiam bi nga xam ne dafa takkoon buum ci baatu Sénégal yi di leen dëri lu ko neex def lu ko neex wax di couper internet bi comme nu mu ko neexee quoi internet bu amul ci réew mi imagine leen affaire nu muy demee quoi loolu nag yëpp tey yàlla jeexal na ko Sonko nag dafa demoon Fouta gis ngeen niñ ko teertoo foofu noonu comme si Ousmane Sonko Fouta la juddoo quoi Farba Ngom bu taxawoon di wax dangay jàpp ne kii moom Sénégal quoi Moussa Bocar Thiam di taxaw di tëkku waa Fouta naan leen su ngeen deful lii man du ma def lii moo taxoon mu leen di jéem a santas quoi jàppee boppam ak yàlla bu ndaw mais yàlla moo ay ci pootu buur quoi day xaar ba nga fóot bu pare bu weer mu ñëw taw ci kaw ba mu tooy xepp doo si mën dara lu dul xol bu bon gis naa ko nag mu génn naan day jéem a tertu Ousmane Sonko xam naa xolam neexul mais il faut mu sàmbala gars yi yaakaar na kii nii dafa bëgg Sonko mais par la force loo xam ne da nga koy def par la force dañ koy def gars yaakaaroon nañ ne nii dina fekk ñu fàtte Ousmane Sonko bu yàgg ci prison bi xamuñu ne Sonko taal bu yàlla taal la quoi Sonko mooy taal boo xam ne yàlla moo ko taal boo ci doole ay mat mu gën a tàkk boo ci doolewul ay mat mu gën a tàkk kenn mënu si dara taal bu yàlla taal la quoi moo tax foog gars yi dalal seen xel yi foog gars yi indiwaat seen xel yi bu baax a baax man nag dama xam ne gis nga ku xasa yoru xol bu bon ku xasa jàppal nit ki benn ranking boo xam ne jàppal nga ko ci bàmmeel rek mais du musa dañ mais mën nga nii di maslaa nii mais loolu dañ koy denc sa xol bi Sonko nag dafa xam loolu moo tax gis ngeen jeune Matam yi nuñ génnee tertu Ousmane Sonko nga gis ambiance bi bu waxee gars yi yuuxu waaw xam nañ ni Sonko mooy affaire bi quoi comme ni mu ko waxee rek gëm leen li leen Sonko wax gëm leen ne Sénégal leen changé Sonko li mu leen waxoon ba tey jii nii jógewul ci loolu noonu quoi génnal si loolu noonu Sonko nee na dina changé réew mi waaw su ma nee Sonko nag da ngeen war a xam ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. parfois damay tayal sax ku ci nekk may jaar ci turam quoi su ma tuddee Sonko day mel ni tudd naa Bassirou Diomaye su ma tuddee Bassirou Diomaye comme si tudd naa Sonko quoi moo tax damay taay naan président Bassirou Diomaye Faye nee na nii ndax Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. gis naa nag ki nga xam ne mooy Omar Sow seetaan naa ko seen TV nee na dañu war a organiser waat beneen élection quoi ndax Sonko bu gañee ñu xam ne Sonko mooy président quoi ndax nii moom dafa jàpp ne Sonko mooy président
moom ñoom waa APR yi gëmuñu ne Sonko mooy Diomaye ba léegi nii ñoom dañuy jàpp ne gars yi dañuy wax nii rek mais kan moo mën a xaajale Sonko ak Diomaye kan moo ko mën a xaajale quoi non nee na Bassirou Diomaye Faye nee na Sonko day defi déclaration fale ci assemblée te Ousmane Sonko nee na le 12 assemblée dañ koy tas moom loolu la bëgg a dugal quoi comme kii gis ngeen Bassirou Diomaye Faye ci ay loi rek lay tegu ci ay loi rek lay compter moom waaw ci ay loi rek mën na ko tas balaa le 13 mën na ko tas bu ko tasee déclaration bi fan lay amee yan député ñoo fay nekkati naan dañuy xaar ay déclaration Ousmane Sonko le 13 du leen fa fekk sax bu yeboo nag ngeen teel a naan ndox teel a dalal seen xel yi xam ne fekkee Sonko ngeen di séentu assemblée nationale takkandeeram sax doo leen ko fa gis quoi takkandeeram doo leen ko fa gis ñun ñëpp xam nañ li xaar Ousmane Sonko foofu noonu doo leen fa indi xam-xam doo leen fa indi débat idée doo leen fa indi tous li ngeen fay nekk mooy Ousmane Sweet Beauté Ousmane Adji Sarr Ousmane dossier bi nii Ousmane yaa waxoon lii yaa waxoon lee loolu jëmalewu réew mi ci kanam quoi gars yi taluñu leen sax instant bii nii waa Pastef yi ñoo ngi ci yeneen niveau yu kawe yi toolatuñu foofu noonu ci ay xaste comme ay jigéen quoi yaa defoon lii yaa defoon lii yaa defoon lee loolu jikko yu jigéen boobu noonu waa APR yi ñoo ko dese quoi loolu bàyyi nañ ko suñu ginnaaw jeex na dañoo focus quoi pour suñuy projet yi gën a dox dañoo focus pour defar Sénégal Sonko chaque jour mu wax leen ko quoi yéen ñii di wax nii yépp waa APR yi nii di wax nii yépp dara xamuñu ko ñoom xaste saaga yépp loolu kese lañ xam quoi mais pas nu ñuy defaree réew xamuñ si tous am leen confiance ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye incha allah dinañ defar réew mi te Sonko wax na leen ko. Farba Ngom nag bu génnee lu muy wax waa koñ balaa xamul quoi lu muy wax waa koñ balaa xamul Farba Ngom ban njëriñ la amal waa Fuuta ban njëriñ la amal waa Fuuta defalu leen dara Farba Ngom làmmiñam bu rëy rek la nekkee si dëkk bi quoi ak luubal xaalisu jàmbur yi luubal terrain jàmbur yi ñëw assemblée di bandi lu affaire yooyu noonu moom moo fi taxawoon ne moom sàcc na ki mu àndaloon tamit jël na léegi ñoom ñu leen di seetaan noonu quoi ci jamono Macky Sall kenn topp leen kenn waxu leen dara ñu bàyyi loolu affaire ñu bàyyi noonu mu sedd quoi jaajëf sama gars maa leen di béggee bu baax a baax ba ci beneen vidéo jaajëf